imaam képp koo xam ne am doom da koo jafe waxuma nag koo xam si ne daa mënut am doom nii maam koo xam ne dafa ñaanlu ba sonn mënut am doom fenn. waaw kooku la soxla man. yow kooku la soxla man mu soxla mooy ñi. waaw man ku dem ba maanaam ba ñàkk yaakaar. waaw kooku la soxla. boo bëggee topp njariñul vidéo yi dugg ci profil TikTok bi bës logo YouTube bi daal di abonné. très bien. waaw imaam. sóotu Mariama nga koy bindal benn yoon. waaw boo noppee bind juróom-ñaari inaa anzalnaahu fii laylatul xadr. am nga liggéey kay. soo noppee bind benn li ilaafi Qurayshin. soo noppee saafara soosu nga jàmb ko bu ko defee wun ndawalu bëy. nga ñuli ko mu jëfandikoo ndawal ga naan neex na. boo noppee nga bindaat beneen sóotu Mariama comme ni ko bindee woon. bindaat inaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon bindaat li ilaafi Quraysh benn yoon defal ko ndomba wala téere lu mu ci bëgg ñoom ñaar mu takk ko insha allahu taala. bu dee koo xam ne seen dafa ñaandu ba tas. fu ne mu dem fa munta am doom. kooku bu koy def di am doom te doom jami am insha allahu taala doom ji góor cee njëkk bu soobee yàlla.